rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen nuyu ci turu sëriñ bi di leen sant ci turu sëriñ bi di leen fas yéene soññi baat yu gàtt ci turu sëriñ bi ndax lu ñu def lu nekk dañ koy fas yéene jëf rek ci ndigal comme niñ ko santaane itam ñu xam ne kàddu yi du gudd ginnaaw bu nu sante yàlla bi nu fekk abaatee taw feex yi fekkee si waat liggéey bii ndax loolu taw feex ju rëy la yombut di sant it mboolem ku fi teew mbaa nga am yéene teew fi ba ci ñi nga xam ne ñooy tasaare liggéey taalibe Sëriñ Tuubaa yi ci adduna bi ba ñëpp jot ci kon yéen ñëpp ñu ngi leen sant leen ñaanal te xam ne liggéey bu am solo ngeen di def li nga xam ne nag tey jii dinaa ko soññi sama bopp te di ko soññi taalibe yi mooy du dara dul rek nan leen fas yéene delluwaat ci am kilifa te xam ni yoon wi kat ñaar yi rek a fi am kilifa ak nu ngoo jëf ni ko sëñ Bay Jaxate waxee am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba ma am ko nag yomb na ndax kenn ku ci nekk am nga ko ci aada mbaa nga am ko ci cëriñ mbaa nga am ko ci moo xam autorité moo xam administrative waaye nag am kilifa bu mat kilifa mu nangu laa yilif nga jox ko sa kilifteef bu la digalee nga def lu muy tere du la ci seen loolu moo tax nuy wax kon nag noonu yàlla daa dogal na am kilifa gu mat kilifa nan leen ko delloo kilifteef man de xam naa wér a wér ni ba mu doonee Rijaal Sekk dong nekk ak waajuram la ko maamam tàmbalee bàyyi xel te lu wér laa ci am ba mu doonee si xam ne Sekk Rijaal it amul benn kenn koo xamante ni mii moroomam moo xamante ni wala naw leen bu ko mas a yeb baa ngi fekk ko ba tey jii mu doon Seex Rijaalullaahi kasaalika kon nan xam li nu am mooy lan te delloowaat ko suñu jébbalaat ko suñu bopp ci biir këttu sëñ Rijaal bi jox ko suñu nos mu ànd ak noonu jébbalaat bu borom Tuubaa waaye nag nuñ koy sàkkoo ci nii rek de nangu mu yilif la nangoo jëfe ndigal te nangoo ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te liggéey bi donc nag moo fi ne moom la sëñ Rijaal wuti woon ba am ko ci xidma ci la amee Rijaalullaahi xidma jooju nag baa bëgg ñëpp xam ni moo tax Sëriñ Tuubaa tudd Xaadimu Rasuul ndax baatu Xaadimu Rasuul ci xidma la jëfe kon xidma boobu nu sëñ Rijaal tànnal andi ñu boole nag waajur yi ba ci moom mii tey te kenn mënu ko ci nan topp ci ginnaawam te fas yéene def ko suñu kilifa te bañ a juyoo ak moom fii ak fanu jëm bu ñu ko defee li lépp lu ñu sàkku àdduna ak àllaaxira dañu ko am foofu laa yem asalaamaaleykum wa rahmatulah. di sant Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride yàlla na ko yàlla yàggal te doon ko jàmm ak xéewal ak tawféex defal ko ndimbalul yàlla ci am ñi mu jawwati ñëpp ak tawféex Sëñ Tuubaa ji wala gaan ci ñëpp looloo kon fu nu waaye nekk te doon Mouride rek yaa ngi ci biir lool di sant it bu baax si Amadou Mokhtar xalifa Sëñ Moudou Moustapha di sant nag sunu yaakaar sunu xarit sunu sëriñ Cheikh Moustapha Mohamed jëmm ju baax jëmm ju tedd jëmm ju am yéene ci lislaam am yéene ci doomu aadama yi am yéene ci njabootu Sëñ Tuubaa te xàmmewul ak kii kee yaakaaral Sëñ Tuubaa rek ni koy sant bu baax di ko gërëm man yàllaa ma nattu ci moom léeg-léeg guddi damay toog rek sama xel na ci moom man damaa xoolal bët sa wicc te du ma ko mu bët bismillah na dem la waxal daa yow la ñuy déglu ndax da xalaat yoon wi rek yëpp di yow la ñuy déglu waxal te faaw mu bës wax xoolal nag li jóg lépp baax na sëñ bi baax na sëñ bi baax na sëñ bi da ñaan rek liggéey yéen a ji xam nañu li jóg lépp suñu seex li jóg lépp xol bëgg a dox suñu ndigal suñu pas-pas day jaxase nit ñi bëgg a dox suñu ndigal Sëñ Tuubaa bëgg a dox suñu diggante ak taalibe bëgg a dox suñu diggante ak ngor loolee day ku ne yaa ci mën a wax sa bopp
ku ne yaa ci mën a wattu sa bopp xanaa ñu yaakaar Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa bi ne yàlla baaxee tànnal na ko xam nga yàlla suñu borom danañ yent yi ci doomu aadama sax yëpp Muhammadu Rasulullah sax séddu ma ko ci nee na ginnaaw juddu nit ki jëmmam na war a mel aw fanam fu war a yem wërsëgam na war a toll jikkoom na war a mel am defee loolu nag bind Rasulullah ba teg ba jot yàlla yónnee ci moom bu malaaka mi ñëwee ni ko suñu borom mu ni moom a yónni lu ko lu wax mu ne nee na nga waaj waxtu bi jot na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wuyu ko mel ni ndoxam bëtam daa turu ci ay tànkam mu dellu ci yàlla ak fitna mu ne ko ana sama waaja mu ne ko ma nga mu ne ko lu mu la wax mu ne ko def ba nga ma dalee yónni ci moom wax léegi di def na ñu mës a def mu ne ko lu mu def lu mu ne daa sigg di wax ak man mel ni rango ay rango yi ngay tuuru ci tànkam mu ne ko boo demee nee ko soo ragalee dee na ba yéen a war a wax yéen ñëpp yéen a war a wax. mu ne ko nee ko bu ragalee dee mu ba ko te soo laay ne ko nee ko ragaluma dee mu jóg jamono day am ñu wàcc nit ñu ñuul na seen kawaree gàtt na leen seen xam-xam yu gàtt seen pexe gàtt te xawma ku ne ci ñoom ku leen di tàbbalaate ya malaaka ba dellu suñu borom wax ko loolu suñu borom ne ko boo demee nee ko bu boobaa maa jël sama baatin man yàlla jël ci leeram moom rasulillahi wàcce ko ci kaw suuf ab rëbb nag bu ne ci àll te bañ rab ya daw ko day sol mbub mu nuróog àll ba looloo indi Sëñ Tuubaa ci dër bu nga dégg loolu alxuraan wax ko bu yàgg na sarxa lakum atam junni ak ñaar téeméeru ñetteel ba yonente bi ne nit ku ñuul ak ku weex taxe ñel na leen ngir jëwriñ nit ku ñuul danañ daje Sëriñ Tuubaa ñëw ne lekkum laay fa war a am juróom-ñeent fukk mu manqué fukk ak juróom mooy lem batt la doole woon ci at sëñ Mudu Mustafa ndax bi muy woo sëñ Mudu Mustafa di ko dénk sëñ Mudu Mustafa yettaat la dese te moom Xaadimu Rasuul fukk at ak juróom la dese fukk at ak juróom yooyu la taftal sëñ Mudu Mustafa muy fukk at ak juróom ñett yi mu wutu Sëñ Tuubaa murit leen jàpp daa dëgër nan mooy bu dër du buur du daay waaw laaj naa leen sëñ man moom ku gën a mu jàngale Sëñ Tuubaa ku gën a dëkk ku gën ñu mu yar ku gën ñu mu jur ku gën tariixa wax jàngook jeena kon ñun ñëpp nañ xam delloo suñu bopp Sëñ Tuubaa man damaa nekkoon nit ku bari lu may toog guddi di yor kurus waaye damaa dem ba mujj daanaka ba wàññi lu bari baa ma bàyyi mujj ma ne man yàlla bu xel ma wëlbati ba mooy bëgg a jàpp déedéet sama jëmm ji laa bañ ñu ciy jiñ dara lu dul Sëñ Tuubaa ndax ba ma yoree dellu alxuraan dëkk ko man na ma dem ba lu ma am def ni looloo ma ko may gannaawal Sëñ Tuubaa moo yore dogu kurus man na maa dem ba lu ma am def ni dogu kurus bee ma ko may gannaawal Sëñ Tuubaa boo yore dogu xasida man ngaa dem ba defe ne loo am nga la ko may gannaawal Sëñ Tuubaa murit nañ seetlu sama doxin bu baax ci suñu diggante sëñ bi lamp baabul muridiina wal muridaat moom ñoo xam doxoon ko nag moom cokkeer gi réer ci mboot mi ba dem la ca desit sant la rek ak gërëm ak jaan billaahi sant nañ leen gërëm nañ leen ay góor dëgg ngeen borom ni Pastef ngeen mu si leen a taay ci sun dara te xàmmeewu leen ñu sëñ bi def loo ak lu ñuy defal suñu bopp loolu xam nañ ko bu baax ni ko sëñ Cheikh Fatou waxee rek na la dem la ca desit dañuy bëgg bu subaa nag mboolem nii ñu ñëwee ñu teel na xëye dem naboo ci liggéey moom fa doon def xëy fa dem ñu àggale ji
bala ñoo togg si ndogu man koo liggéey ñëw togg si ndogu balaa añu jot kenn ku ne bu la fa jant mënta fenk fexeel ma fenkale ci yoon loolu mooy ndigal li jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp yàlla nañ fekk na nga ni déwén ñëpp fekk kenn bañ a wute ñëpp wér kenn bañ a wérati ñëpp am kenn bañ a ñàkk ñëpp dëkk ci sax kenn bañ a saggat boo ko Seexal Xadim sunu xel sedd na sunu xel dal na billaahi maam Cheikh Ridial xolam sedd na xolam sedd na ci seen jëmm yi xolam sedd na ci seen jëf yi xolam sedd na ci seen doxin yi xolam sedd na ci seen bas asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu